xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Eumeu Sène ginnaaw ba mu porté plainte jëmale ko ci jëmm influenceur bii di ñaaxarañ ci mbir moomee am na lu ci daal di bees. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba Franc daanee woon kii di Eumeu Sène ci seen combat bi ñu daan amal kii di ñaaxarañ loo dafa génnoon daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci jëmm Eumeu Sène waaye tamit daal di koy teg ci jëmm njabootam. li ni mel nag moom moo sababoon kii di Eumeu Sène porté woon plainte jëmale ko ci jëmm kookee di ñaaxarañ loo. loolee nag moom moo sababoon démb ñu convoqué woon kookee di ñaa ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di ñëw daal di uy enquêteurs yi daal di andi ay leeral jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci jëmm Eumeu Sène ak njabootam. waaye nag kookee di ñaa ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi ba daal di koy jébal aku procès verbal kii di Bécaye Mbaye ak ñu bëri ñu daal di am influence ci ëttu làmb gi dañoo demoon daal di seeti Eumeu Sène en personne ngir sàkku ci moom ngir mu daal di bal ñaaxarañ loo ba noppi daal di retirer plaintam. li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Eumeu Sène mujjee daal di baal kookee di ñaaxarañ loo. waaye tamit ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi kookee di ñaaxarañ loo tamit génnoon na daal di amal aku vidéo si bi nga xam ne dafa daal di regretter jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la yëkkati woon daal di koy teg ci ndodd Eumeu Sène waaye tamit daal di koy teg ci ndodd jabootam. donc kii di Eumeu Sène ginnaaw ba mu porté woon plainte kii di ñaaxarañ loo ci ginnaaw ba mu amee ay médiation yi nga xam ne kii di Bécaye Mbaye moom moo nekkoon principal acteur bi loolee daal dinay sabab mu daal di retirer plaintam ba daal dinay bal kookee di ñaaxarañ loo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.